ñaari dess ci loolu muy élection présidentielle mom ngay junjuni ngeen juroom ñaari wër mo dess élection présidentielle ngeen tab candidat yow mi ya avant sax parti bi di wax ni Karim Wade moy sunu candidat ya ko ñëk sulli kagn Karim Wade ne moy sunu mbeur ci élection présidentielle yi mbeur mo xamni juroom ñaari wër mo dess ci élection yi ak ñëwum ñu yag ko lam lamé ko tuddu ba légui mën ta tek tankam ci réew mi légui loolu mom est-ce que taxaway ak gëm gëm ba nga ci amone mom nga ci am ba légui ne moy sen candidat té dana dik moy suñu candidat gëm na lolu batay parce que wax nga ko novembre 2014 la wax né bu PDS amé foule dañuy jël candidat def ko Karim Wade def ko candidat ci sen fi la ko waxone yakarna ak Mamoudou Birokar parce que jamono bobu contexte bi la won mi ngi won prison ñu kay atté ak yoy non xamna da ngeen yakarone am ci ay lu mu ci roussé ci walu wo non dama gissone mobilisation parti bi Karim nim ci amé place bo xamné avant amuko ci won ma yakarné espoir la yakar bu may amone mom la wey diko dox ba président Abdoulaye Niby Sy ñukoy dox diko dox ba def ko candidat mais bobu tam jappon nañ ne candidature comme ñun moy suñu cheval de bataille té mu ngi am procès nañ ko def jox ko dimension ak statut bi nga xamni dina tax bu élégué ñukoy atté nañ ko fonké lu ki kat moy responsable bi wor PDS yakar té réew mi dafa soxla PDS démocratie sénégal mo soxla PDS maintenant wax nga ko ñu né dañuy ñëw ci fofu lay yem ci commentaire ñoom ndax man duma wax luma xamul lima xam moy mom neena dina ñew waxon na fi sen studio ne doto bo wax ne dina ñew bis sangam ndax bëgguma kuma wéddi mais est ce que dina ñew budul jeex bo xamantene ngeen di dund yaakar est ce que tammi jotul ngeen xol mir yi setantel ko civil parti bi waxtaan bu fekke ne mën na nek tam yu bu mënul nek ngeen set benen plan li ngeen di baña deg plan B parce que tay mir yi worul sama wax dafa leer ñi wax dina ñew dama ne ñom la wax ni dina ñew man nekutuma ci bobu dimension man mang ci dimension wone ñew la nek na ñew wala plan B man mang ci dimension pour l'instant ne ñew parce que ñew dafa jot lutax ñew jot moy ñi nga xamne dañu soxla réew mi ñi ngi wax ak wa réew mi waaw de dugg fu ne réew mi ken du ci jot bo meunta wax ak ñom réew mi dañu faral di bëgg en tout cas Saloum xamna ne mo fa am mo am bawol fokk na mo am fepit dañu faral bala ñuy voté ñu nan diw mi dañu ñu set ci ñu donte sax sel programme man na dess convaincre waye pour ñom yegg gi moy ñu xam la gis la yegg la nga tok sen date yi nan sen ndoxi nda yoyu waxtaan ak ñom bu amé ñeleng nga bokk ak ñom lek saaj yoyu moy li nga xamne moy tax sénégalais jox la sen bop ñiko fi def yépp dañu jël réew mi sengor ko fi ñëk def Ablaye Wade Macky Sall Idriss Seck mu fogon ne man na tok Dakar jël réew mi gis na li ci xew fiñ tollu mu ngi ci all bi lolu mom lañ bëggal suñu candidat en tout cas man Babacar Gaye taxaw na tém pour accompagner ko ci bobu liggéey benen liggéey nak bokuma ci bima bok dal moy mu ñëw ci réew mi ñu and ak mom gën ko won réew mi gën ko xamal réew mi won ko yoon yi fi nga xamne japp nañ ne buñ fa jaaré dinañ jot ci réew mi et bu ngeen dem ba gis ne mënta ñëw condition réunion pour mu ñëw bu boba est ce que du ngeen xalat keneen out plan B bo xamantene xeyna dina nek ko xamantene moy nek sen candidat on lay ngeen di wek sen yakar ci ko xamantene gisol len ko deggol len ko lolou parti bi mokoy dogal te yakar na parti bi kiko jite moy président Abdoulaye Wade borom xel la ko xarañ la woorna mo ne information yi nit ñi am nako bu app ba jote la ca war nako def Samuel Sarr minimum candidat la nak noko gisse est ce que mën ngeen ko xeyna bu jamono doxé ba pexé amut ngeen ni waaw moy sax faf sunu kefin xam nga ñun parti lañ yor ñun nekkun ci ay individualité ñun suñu parti limuy dogal moy suñu candidat mënta gënd suñu parti loolu moom dama ko wax fi la koy waxé japp mu né PDS xelat na ku bokul suñu bir parti nekk suñu candidat gawuma loolu ah mais mom de wadiste la lolou mom amout luñ ci sax ñun tam wadiste lañ té kèn duko lam lamé waye ñu ngi ci bir parti démocratique sénégalais ñun PDS limu décidé ci lolou lañuy teunku buñ démé ba PDS nak néna mom décidé wul bu boba kèn ku nek am nga sañ jël ses responsabilités parce que cette conscience collective manam and bi ñu and kèn ku nek mu nek sa xel moy fexé bolo ngir jëriñu askan bi mais du ay furu ay masamba ma dem ba ak jojo li am solo dal moy PDS gem na ne jot na pour mu xol togayam ak taxawayam ngir fexel li nga xamne mom lañ bëgg moy jëlé fi Macky Sall tok fa ñu liggéey lutax ñu jëlé fi Macky Sall tok fa
sank ya ngi wax ne babu kasso bi nga parti bi doxul jenguul jamono ji ken santuru len ci champ politique bi sank ya ngi wax yang kay wax ne tan yeungu yeungu yu beuri wul ci parti bi est ce que lolu du ne xeyna Ablaye Wade da ngeen jël sel nepp wek ko ci Ablaye Wade ba nga xamantene Ablaye Wade bu fi nekkul rek day feñ tay je bu ñewon tay nga gis PDS jugaat mu yeungu gis nga ci législative bi wessu dafa melni PDS Ablaye Wade bu fi nekkul rek parti bi du dox lolu deug la waye moy a la fois solution di problème bi lim nekké solution moy comme cas de crise buñ ci tollé wara woté ti gisun ki nga xamné moñuy taxa jog waye lolu bala ñu ci yegg war nañu am taxaway bu tax nak ñu matlé Ablaye Wade ma tollu ñun fiñu tollu kenn nek ci ñun ku né Ablaye Wade la li am solo moy est-ce que ñun nen kuy yi nga xamné ñu nek ci bir wërumbal ka parti démocrate sénégalais am nañ xel mu tax ñu mëna bolé seni manam bëgg bëgg bolé seni xelat faté seni jiko pour mëna dëgmal li ñëriñu parti bi lolu bu amé rek Ablaye Wade may ñu afiyé ci bay ñuy doxal pour que intérêt parti bi intérêt réew mi mais pour l'instant li nga wax moy deug dafa melni parti démocrate sénégalais bu ñu amul tay Ablaye Wade ñun suñuy mbir dara du ci lèr est-ce que Babacar Gaye bu yëf di doxé ni gis nañ ni lu bari ando ci ci doxalin est-ce que mën nañ dem ba ci sax nga bank so loxo ba rocé ko sax ci yëf yi séti lénen lolu yaakaruma ko xana Ablaye Wade yéewima manam sama sa wax ji lérul nañ ñi xana dama né mu yéewima moy buñu démon bu mu japp né lima and ak mom politique presque légui ma ñen fukki at suñu démé ba mu japp né mom amatul lu mu ma soxla ci walu politique parce que nak mak mom duñu réro ci lenn amul semaine bo xamné duñu wax ñaar wala ñett yoon liñuy wax ci politique sax légui touti la liñuy faral di wax ci lu bari ci ay xalaat la ay avenir réew mi ay avenir Afrique limuy bind samay jëfine commentaire yiñ ci def lolu complicité bobu bima am ak mom manumako fi baye di def lenen munta ne mais man fiñ tolo ma ngi commencé nek nak mak nek aussi ancien ci walu politique japp na ne amna jamono bo xamne dana tok baye xalé yi ñu continuer mais tank Ablaye Wade ngi am soxla pour réew mi yaakar mané soxla soso amna ci luma ci mëna dox dina ko dox té ma bëgg nak ba ci and ak sen doomu nday Macky Sall ginaaw yena bokku fu ngeen nampé jamono mën na dox ba ngeen jëflanté wat ci walu politique mu ngi aaju ci ñaar ben bi ci ëpp solo muy 80% yi moy Ablaye Wade waaw ñaarël ba moy buñu andé pour def lan la ah doxalu ndo rek ci walu politique dégg wax ji dé dama na fi lu né dé dama né mu ngi aaju ci ñaar bu ñëkkay bi li ci ëpp solo moy 80% yi ci Ablaye Wade la situation mak Ablaye Wade bu normalisé moy mëna jur est-ce que and ak Macky Sall lolu ndax yaakar nga ni dana sotém am koy juñju rek waye Macky Sall jubok lay wad yaakar nga ko est ce que tam am nga lo ci meuna def keneen meun ko ca def wala meunta ne man du sama problème franchement mais japp na ne bu fekkon soxlay Ablaye Wade la meun na ci dara Ablaye Wade bëgg na jubok Macky Sallam loolu xawma ci dara parce que waxuma ko dem ci conseil des ministres président wax na joxe date le 12 manam talata bi di ñew c'est lay tambali waxtan yi nga xam tane mo ñeel walum pétrole ak gaz comme nim ko diggé won sen parti dégoné ñen ñi bañ ko jundé rek ñu né duñ ci bok ndax taxway bobu ngeen am ba légui da ngeen di bañ wala mëne sna yaakar PDS dem tew ci waxtan yoyu heure bi may wax ak yow amaguma position parti démocrate sénégalais ci lu mel nonu mais japp na né jël suñu pétrole bi jox ko rakam mu jox ko ay xaritam ba heure bi dem ak Mauritanie signé ay accord luñuy partager suñu gaz wo nit ñi ne ka lañu waxtan sét ñu gérer mbir bobu bok ci moy valider li nga xamné Macky Sall def nako ba paré wa mais sama fa li am na ba paré kay li ci dess kay moy xol la cey top ak ëlëk nuñuy doxale yef yi xéena lool tam ginaaw réew mi ñëpp ko bok ba dañ ta ca mëna bok waxtané ko loolu mën nañ ko def bis buñu joté réew mi dinañ xol li mu démé ak namu warulon démé ak li nga xamné askan wi loolu mo ci ñëriñam contrat yi da ngeen koy xolaat yep ba signé wat ko am det bu ngeen fi jolatou rew mi xamaguma exactement naka lañ koy nara doxale mais japp na ne dal manam offre politique bi nga xamne war nañ ko jox sénégalais yi gestion ressources naturelles du Sénégal pétrole be gaz bor na ci bok mais bu ngeen demul tok xam li nek ci contrat yi xam ni ñu waxtaan ñu léral leen dara du leen sét mom la ngeen taxo fer di sanni xeer alors que li gëron moy ngeen dem xam deug li ci am su ko defé en fonction de ça di ngeen mëna xam li am yow ya tuddé mbir mi sanni xeer jull li ci bir xam nañu ko soxlawul ñuko ñuy koy wax xam nañu ko moy mi dafa leerul seen bop wala leer dama ne xam nañu limu def askan yeb xam nañu limu def lool kay yow mi sax xam nga ko xana kay xam nga ko kay xam nga ne pétrole bi jël nako jox ko rakam Aliou Sall mu jox ko Franck Timis mu jaay ko jël nañ pétrole bi benen yoon jox ko Total bi fi Macron ñëwé li ci dess barki demb jox nañ benen bloc Total li nga xamne moy suñu gaz ñu nak Mauritanie te ñu upp ci parti sédo nañ ko patio ko 50 50 luñu bëgg xamat
xana moy est-ce que amul ay bakhshish ci souf manam amul ay ngar ci bir est-ce que amna lutax ñu jox len ko wala joxuñ ko ñi yoyu nak liko meuna régler moy euleuk ñi nga xamne dañu nek indépendant wala ño xamne bokku ñu Macky Sall ci nguur gi buñu joté ci nguur gi war nañu meuna cambar situation bi nga xamne mom fi Macky Bally te Macky Sall bi mu fi bayyi moy nak la yoré suñu ressources naturelles enfin pour delsi ci li nga xamne moy essence wu ndax war nañ fa dem ñu wax ñu xam j'estime que soxlawul lolou transparence bu ko nit soxla li ci jitu moy publier contrat yi wax sénégal yi d'abord suñu pétrole numu tollu wax suñu sénégal yi le président wax nako bu yagul né dien ko publier contrat yi mané waxuma dinako man waxuma nekuma ci dans le futur manam président dal bu fekké do bëgg transparence né publier contrat yi né wax suñu pétrole numu démé ak ni mu tédé mu lèr nañi lolou moy transparence transparence du tok di wéranté wo oté won nañ fi dialogue national dang ko faté ben bis la ñu def une cérémonie inaugurale nit ñi wuy ji kérek la jeex ñun nekkun fi di valider manam ay galgalou président Macky Sall ci lendeumal askan wi ci toxi doon yi nga xamné ñu ko gis ci réew mi Babacar Gueye porte-parole parti démocratique sénégalais ñu ngi lay gëram yendok jamm yow nak dang ma invité won rek pour